kon ñaar fukkeelu laaj bi ki dee laaj ni ki tukki ndax léegi ñu ngi dugg ci diggante woor ak ki tukki dégg rek ñu ni ku tukki mën ngaa bañ a woor comme ni ñu ko waxee woon léegi te moom li mu diir bi diggante bi mu tukki matul doxu bañ mu daal di dog waaye jàpp na ni mat na doxu bañ ba tax mu dog ginnaaw bi mu ñibbisi wala ba mu àggee wala ci biir loolu ci la ko xam mu ni kooku lan mooy atteem kooku day fay rek waaye kafaara du ko ci fekk wallahu taala alam ñaar fukkeelu laaj bi ak benn xam naa dafa duggante am na ay leer yu bari ñëw ki doog ngir taawil bu jege dafa am bu sori yet am na ci boo xam ni boo ko defee maanaam ginnaaw ba nga xam ni di taawil la woon boo xam ne du sukkandiku bu wér da ngay fay rek bi nga xam nag moom am ci boo xam nag moom boo ko defee bu boobaa da ngay fay kafaara kon ki doog ngir taawil rek la wax xam naa ki laaj bi da bëgg ngir nit ñi gindikoo ci bu njëkk bi mën nañu wax bi nga xam ne nit ki bu ko defee rek mooy taawil bu jege bi mën na cee bañ a am kafaara mooy mën na ni ki amee woon janaba nga xam ne moom dafa amee janaba masalan tëdd yàlla dogal fajar jot amul ndox mu sangoo wala mu am lor ngir mën a sangu ci fajar gi wala yi sax mu biddanti yeewu ni man de sanguwuma ba bët set na kon de man awma koor naa bañ a woor jàpp ni amul koor nga xam ne ci loolu la sukkandiku loolu mën nañ koo jàppee taawil bu jege kooku bu demee ba xam ni amoon na koor daa waroon a woor boobaa day fay rek waaye kafaar du ko fekk leen bi coob mooy ki nga xam dafa tukki woon li mu tukkee xam ni day dagg koor gi ba ñibbisi mu ñibbisi ci guddi gi jàpp ni moom bu xëyee xanaa du aaja muy woor ndax ginnaaw day soog a ñibbisi kooku itam mënoon ko ci dugal ak ki nga xam ni dañ ni léegi tey jii la fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ñu seentu weer wi gisuñ ko mu xëy suba ci bëccëg bi rek seen weer waa nga ne daal dog weer wi ndeke feeñoon kooka moom it day fay rek ndax weer wi nga xam ne danga xëy gis ko jàpp ni ca bis bi nga weesu la weer woowu déedéet ba nga xam ne dañ wax ne ci bis bi dëgmal si dañ koy jàpp ci bis bi dëgmal si dañ koy jàppe taawil bi nga xam ne dañ koy jàppe taawil bu sori nga xam ni ku ko def faaw nga fay ba noppi kafaara xam ne moom daanaka da ngay daal di dañ lay bëgg a jàppe koo xam ne rek dangaa topp sa nafs wala nga topp sa biir mooy ki nga xam ne maam moom ñu ngi seentu weer bi masalan comme ni ki tey mu taxaw di xool jàkkaarloo weer wi gis ko jaxran ñëw ni gaañi man gis naa weer wi kat wala mu ñëw ni imam gis naa weer wi kat ñun gisuñ ko de moom mu ne ginnaaw nit ñi wóorul duma woor kooku day fay ba noppi kafaar ginnaaw gis na weer wi bu ngeen gisee wóor leen la wax bu fekkee lëndëm gis na xam ne gisuñ ko ñu mottali yow gis nga ko moom ba am ci yaqin ene boobaa da ngaa war a woor taayil boobu duñ ci sukkandiku ginnaaw nit ñi wóorul duma woor loolu bu ci sukkandiku benn bi ci topp mooy ki nga xam ni daa xëy ni duma woor ñun ko tax mu ni man ñaari fa ma masaan a dugg ci weer bi ma amee fukki fan wala bu ma masaan toog ñetti fan sama bopp day fal demee tool sama biir damay sonal ba faaw ma naan ay garab ginnaaw noonu la daal tey moom waruma woor toog bu boobaa day fay ba noppi kafaara donte sax nam ko waxee woon noonu la amee waaye boobaa day fay kafaara benn bi topp tamit mën naa doon ci jigéen mu ni man boo ma masaan a dugg weer wi bu ma ci amee juróomi fan rek dama daan gis ngànt xam naa ni suba moom la juróomi fan yi mat li ma leer dama ci gis naa kon juróomi woor suba kookaa itam taayil boobu duñu ci sukkandiku daf koy fay ba noppi kafaara kon loolu day mat di bàyyi xel kon bu ne taawil rek am na ci boo xam ni mooy dama sukkandiku ci nangam bii kat bu ma ko defee sama koor yàqu na wala nangam ma ko defee waruma woor booba ñaar da ci am na ci boo xam ni kenn du la ci topp dara buñu demee ba xam ni yow ndekk da ngaa jàppoon lii waaye war ngaa woor dara du la ci fekk lu dul fay kese bu fekkee nag maam da ngaa jàppoon ni lii war a kii itam doon taawil bu xaw a doy waar bu boobaa itam fay dara ci fekk ak kafaara wallahu taala ahlam loolu lañ ci doon def ak leeral xam naa ni mu ci jubloo woon ngir mbokk xam ko ba tey sax wala ci jàpp ni wàllum jëw xam nga ni léegi ku jëw yaa ngi mel ni yaa ngi lekk yaramu nit ak yooyu mu sukkandiku ci ba ni ginnaaw jëw noonu la yooyu yëpp moom xam naa xeeti xamu nañ ko mën a waxee lay doon kon boobaa duñ ci mën a sukkandiku wallahu taala ahlam keneen ki day laaj ni lan mooy kafaara masalan
nan la ñuy kafaara bu fekkee da nga woor ndog ba ne da ngay fay ba noppi kafaara kafaara dañuy wax ni da ngay goreel ab jaam wala nga leel juróom benn fukki miskin wala nga woor weer bis bu nekk waaye day wax ni imaamu Malik dafa wax ni gën na noo sopp ci am ngiram mooy nga leele ndax loola moo ëpp njariñ juróom benn fukki miskin yi kon bu doon tànk ñett yooyu boo ci def rek jàppal ne kafaara nga kon ñuy maytandiku bu baax a baax ci lépp luy waral kafaara ndax bu mu ci nekk rek benn woyofu ci te bis boo ci dog da nga koy war a kafaaral ba ca toppaat noonu ba ca toppaat noonu xamaana ki nga xam ne toog na lu mën ñaar fan wala lu ko ëpp wóoru ko ci weer koor bisu seet mu fas yéene ja kafaara kon loolu mat naa bàyyi xel te bu xasee mat mu kàllaf bañ togg ko jëf bu boobaa itam noonu la koy topp kon ñi nga xam ne maanaam dañuy bañ a war te teguñ ko fenn foo xam ne fu wóor la nañuy bàyyi xel lool ki nga xam ne maanaam day fay beneen laaj bi ci topp mooy kii fay weeru koor maanaam dafa dog ci weer wi ñetti fan ñeenti juróom mu amoon ngànt di jigéen wala góor mu defoon loo xam ni lu mu tëyit la di ko fayaat ci biir bi mu koy fayaat mu dog ci ndax day kafaara déedéet du kafaara ba ci weeru koor bi moo doon lu war maan loo xam ne boo ci defee dara dogee te tay ko danga ko war a kafaaraat wallahu taala ahlam ki nga xam ne mi ngi ci toppali beneen laaj bi moo ne kii woor xam naa kooku itam laaju leeral laale nit ñi da ci jublu xëy na ndax mën naa seq ak dara soxnaam déedéet boo ko defee te tay ko sax kafaara moo ko cay war kon lépp lu ko ci daganoon ci bëccëgu weeru koor bi tey ko koy tere ndax day yàqu koor te bu ko defee te tay ko kafaara daf ko ci war ki nga xam ni dafa waaw ñu jël beneen laaj bi ki nga xam dafa xam maanaam daa xam ci bëccëgu weeru koor kooku lay atteem ki nga xam dafa xam dañuy wax ne bu fekkee li ëpp ci bëccëg bi daf koo xam li ci ëpp daf koo xam bu boobaa day fay bis bu fekkee lim ci xam bariwul nag wala genn wàll bi kese ni borom xam-xam yi waxe mën na koo bañ a fay ki nga xam ni itam maanaam dafa xam ci guddi gi laataa moo xiqe fekk fajar jot na bu boobaa day fay bis boobu xam ni xam na masalan ay minuit wala une heure dem ba 9 heures wala 8 heures mu soog a xam ni bis boobu daf koy fay kon laaj boobu lu ñu jëloon la wallahu taala alam ñu ñëw ci ñaar fukkeelu laaj bi ak juróom-benn ki dee laaj ni ki naafilewul ndax am na koor waaw ki naafilewul am na koor waaye nag naafile nga ne lu rëy la lu bari yool la lu bari tiyaaba la ci biir weeru koor ak fay loo xam ni def gi moo gën fuuf bañ a def gi ñàkk gee def gi wuuteeg sunna dëgg la waaye xëy na nag lun ni bañ ko def moo tax sa koor yàqu wallahu taala alam mu ni kii de laaj ni bu dog jotee lan war a gën a taamu ci doge ko loolu buñ toppee ci hadis ak sunna si sallam mooy tàndarma doge tàndarma loolu moo gën wallahu taala alam laaj bu mujj mooy bisub kori ak bisub tabaski baax naa woor dañu koy tere bisub korite ak bisub tabaski kenn du ko woor xam naa kon mbokk yi ngir sàmmante waxtu bi ñaar fukki laaj ak juróom-ñett yooyu ñoo fi waddoon wala yi fi waddoon yooyu lañ ci tànn comme naa ni leen ko waxee dinañ ñëwaat ak yéen ci biir koor gi ci yeneen émission incha allah jën deen ko ànd ak yenn mbokki donga yi yéen yi dinañ ci ñëw ak yéen ngir ñu gën a dollente ngir ñu gën a fàttalante ba li ñuy def ñu mën a xam fan lañ ci teg suñu tànk ak dan la ci diine santaane kon bu ko defee ñuy sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di topp émission yi ci site bi ci Daara J TV Mboro di leen jaajëfal bu baax a baax ndax gis nañ yittewoo gi mën nañ cee tudd ku mel ni Serigne Dame Jenn Jogo ñu koy nuyu bu baax a baax di borom xam-xam nekk foofa ca daara ja noonu la ni siyaare mbooleem itam jàngalekat yi yëngoo ci daara ji bu nu tuddee Serigne Aliou Diop rek dina yóbbaale ñëpp di leen ndokkeel ñoom it ku mel ni Serigne Joogu ñu ngi déggante léegi ci wàccaayu ndogo yi ñaan suñu borom def ci tawfeex di dugg ci jàmm ak salaam noonu la ni siyaare daal mbooleem koo xam ne yaa ngi topp liggéey bi rek te di ko rafetlu di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne itam ñoo jàpp ndal liggéey bi ban man di gis image yi ak di ci man di jëriñu muy Ousseynou ak Xaadim ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci
partage vidéo yi ak tasaare liggéey bi rek ci fànn yëpp muy mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji ñaan suñu borom gën leen a sàmm gën a def sutura te koor gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp loo xam ni jaamu nañ ko suñu borom nangul ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen jox ab dig ba beneen ci yeneen émission wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin